ñu ko joyal mooy tam ci suñu Maamor Mbacke xam ko diine li nga xam ne si am na bu njëkk waxtaan bi ñu ñëwee nuyu sëñ Abdou laata moo dem ci ñëw ci laas bi ba waxtaan ak ñoom ba mu leeral ko cosaanal màggal bi nga ko waral ak seen jaar daa ko wax ci Maamor daa daal di wax Maamor ne ko ci sensé fasante na maag yow kóllëre ci màggal gi at mu jot dinaa ko teewe yàlla dogal na bi ñu ko tàmbalee ak lu ba léegi men at la ko mas a teewe te at mooma daa fekkoon mu génn am fu mu dem waaye teewul dafay yebal rakkam joo xam ne moo ñëw def waxtaan wi kon loolu kóllëre la ba ci ren jiit biñ ko waxee ak xat-xat yi li mu bëree andiwut benn gàllankoor néew ndax da ngeen koy defee nangam wax da ngeen koy defee nangam wala nii lay ñëwee wala nangam ak nangam waaye daal di ñëwee ndax ci suba gi la ko daan def ñu sàkk woon ci moom ngir mu def ko ci ngoon gi ren mu ne màggalu Daaru Rahmaan dama daan dem de bu fekkee woowuñu ma dinaa ñëw ci ngoon gi bañ ko woowutee noonu la daal di ñëwee ci ngoon gi gis nañ waxtaan wu am solo wi ak yéene ji mu ko defee kon moom ñu ngi koy sant te di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye di sant yi sëñ Daam Lay mi nga xam ne kenn la ci daara ji tey di ko jàngaleel nga xam ne ci daara ji la daan jàng waaye mooy jàngale sëñ Mamour xam sa diine xam ne at mu jot mu ci loxoom rek lañ koy teg mooy woo sëñ bi waxtaan ak moom sëñ bi daal moo ak tàmbali ñëw fii ci daara ji moom sëñ Mamour ci sëñ Daam Lay moom la jaare kon ñu ngi koy sant bu baax a baax moom sëñ Mamour ak sëñ Daam waaye di sant it waa kër Baye Cheikh Fall Xattaaba te Baye Indi Fall jiitale ñu ngi sant bu baax a baax a baax maaga bi daa waxoon ne jamono bi Baye Thierno Dieng nekk jiite ko ne na ngeen ci jiital waa kër Baye Cheikh Fall ba saa su ma saa ñëw ci Baye Thierno Dieng mii la ñu dem yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko yëgal ko mu daal di soññi mag ñi Baye Thierno Dieng lu ci ëpp xam nañ ko ci postéefam ñun ñi bañ nekkee ci daara ji di jàng saa suñu naan màggal gi tey la booba tegoogut ci sa ndoxo suba gu jot suba teel lay ñëw moom ci daara ji tàmbalee yëkkati njàngum yéene amul te rajo amul daara ca néeg màbb amul kenn ko koy seetaan wala ku naan ko askay di yëkkati ba mu naaj mu doog a dem loola kon positif la woon xam na it loola bu baax kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ay leeram te xare ko ci àjjana yi gën a kaw ci barke alxuraan kon waa kër Baye Cheikh Fall Xattaaba yooyu ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci njiital Baye Amdi Fall gis nañu seen yéene ndax biñ ñëwee dañ te mosuñu leen a woo bañ na jël leen oto bu ñu jël si wala ñuy dem ne jox leen ñu oto bu ñu yóbbu wala ñu ne nangam ngeen ñuy jox ñu doog a ñëw kon it kóllëre gañ du sàmmante woon ak maab donte ne maab di jógee na fi teewul ñoom ñëw nañu wéyal mbooleem ñi fi teew ñëpp waaw bàyyi ko saaxu mi nga xam ne mu ngi jóge ba Daaru Muxti ndax ren ñun ñëpp ko ne xam na ne communication bi xaw naa des lool ndax ni ngi doon xalaat est-ce que màggal gi daanañ ko defe nañ ko daan defee wala déet kon moo tax yaatoowut loola am ci ñenn it yoo xam ne si jumtukaay yi ñu daan jëfandikoo di leen woo ci numéro téléphone yi ay bi mu nekkoon xaw ñu réer moo tax ñu bari yëguñu ko nañ ko daan yëge appel bi ñu daan def it ku ne xam na ni defuñu ko ngir njortoon ne kat amaana duñ cant yi ñu ngi koy jotal ci mbooloo mi yëpp képp ku dégg sa tur ak ku ñu war a tudd ndax buñ sañoon kenn ku nekk kenn par kenn lañ leen tudd kenn par kenn ndax dëkkandoo yi war a daara ji yëpp bari nañ lool kër Baye Sëñ Fall gi ñu taxaw rek Baye Taara Mbeng ñoom kër Baye Maxtaar Jaw ñëpp waruñoo bàyyi kenn waaye nag lim boo ko defee da nga dun matale ndax dafa aw dana am ñoo fàtte kon képp ku dégg sa tur tudduñu la jàppal ne sant nañ la te ñu ngi lay ñaanal yàlla mi am fay la ci barke alxuraan kon ñi ngi sant mbooloo mi yëpp ci taxawaay boobu yeneen kàddu yi ñu koy daara ji di sëñ Sayar Sall mi nga xam ne moom la ci jiital di ko sant ci taxawaayam ci daara ji ak pas-pasam di ko ñaanal mboolem li mu bëgg yàlla defal ko ci barke alxuraan ndax it liñ ko jiital ko mu jiital ko ci ñu leen di sant ñoom ñaar di sant yi sëñ Baye bu baax ndax moom tey gis nañ bu baax liggéey bi li mu ko jaral ak pas-pas bi mu ci am gis nañ ko bu baax ñun ñëpp it mën nañ koo seede kon ñu ngi koy ñaanal yàlla sàmm ko aar ko ci di ko sant mboolem ñi teew ci daara ji yëpp ñun féetaloon alxuraan ji sëñ Cheikh Sakho sëñ Abdou ak sëñ Dame Lay ak sëñ Basiru Loum ñoom ñu ngi leen di sant bu baax waañoo it organisation bi sëñ Omar Gadiaga ak mboolem ñu ko seqal ak mboolem ñu ne gën a tegu ci yoon ci organisation bi kon nag sant nañ bu baax mboolem ko ci jàpp bu baax a baax ak ñi ne woon ci café gi yëpp ak mboolem ñi fi indi seen i xéwal ak lu mu mën di doon moo xam glace la wala boisson wala lu mu doon sant nañ leen ndax sakkuñ ko ci ñoom ñu indi ko ñoo ko indi te yàlla rek tax di ko sàmm saa su nekk ba mën nañ ne mboolem luñ fi naan ci boisson lu ci ëpp ñoo ko fi indi ak mboolem ñi fi indi xéwal yëpp nag waaye ñoom sant nañ leen daal bu baax a baax sant nañ leen bu baax ndax liñ def ci ñaanu màbb gi kawe na lool waaye nag loolu lépp kóllëre rek moo koy firndeel ne kóllëre am solo ndax Maodo bi muy fasanteeg Baye Modou Fall kóllëre loola ci dundam la woon di ko defal moom Baye Modou Fall ba am na ñoo xam sax xëy na xamuñu sax kaamil boobu nu mu demee ndax lañ def ba bis bi Baye Modou Fall wàcceeb liggéey ci guddi gi
ci fajar gi la ñu yenn ñu dem leen fa jàng kamil ba bala ñu ko denc ndax njort naan daa tombé ak alxames mu ne kamil bi daan jàng dem leen jàng ko bala ñu ba ni mu mujjee tëddee ci tawat ji nga xam ne mën nañ ne boobu matul sax weer woo na ma ne ma kamil boobu ñuy def kër Baay Modou Fall de teg naa ko ci sa loxo na nga ko fonk baax teg naa ko ci seen loxo loolee it moo waral ñu di ko weel saa su nekk kon loola kóllëre la woon kóllëre googu nag kuñ ko dénk ku nekk da nga koo war a sàmm bu baax kóllëre googu nag moo waral màggal gi ndax màggal gi kóllëre la ndax dañ ñu ko teg ci suñu loxo ne ñu màggal gaa ngoog yéen dongay Baye am dégg nga ne dara kam boo ko ci sa loxo laa ko teg waaye biñ taxawalee daayira bi 2007 taxawal sasi na nangam la ku nekk di joxe ñu ne ko dañoo bëgg buñ ko dajale yi la ko siyaaree ngir jàngal gi ñu jàng alxuraan ngir delloo la njukkal mu daat koy rafetlu lool waaye daane dama leen di joxaat ndigal màggal gi sëñ Cheikh Fall Xataaba ma ko joxoon ne ma ko xamoon ki ci biir suuf si da nga ko màggal waaye man dinaa ko màggal nee na mu daal ne ko ma abdu ne ko yow mi koy màggal ban bi say doon mu ne ko fukki fan ak juróom ci rajab mu daal di xëy nee na woo Baye Amdi mais wax ko ne ko Baye Cheikh Fall di ñëw na fi biig jox ko ndigalal màggal gi daal di wax Baye Amdi ne ko jàppal bés bi man ma yor jëf di loola di ko waral muy def at mu jot mu reyu gàttam tàngal ay kefem toggi añam su demee ba guddi waa daayira bi xayma ñooy daan ñëw fii jàng xasida ba mu guddi ñu doog a ñaan yeewi ko ba mu dem ba teg ko ci suñu loxo ñu do ko doxal ba heure bi bañ ko taxawalee Moustapha Niass mi dama ko wax ne ko ñaanal ñu ci ñu dem bay rey nag fekk bañ ko njëkkee def ñeenti xar lañ rey mu daan ne bëgg leen ko bu ngeen ko fonkee dana dem ba ëpp seen loxo ndax ne bokkut ak màggal goo xam ne da nga naan damay màggalantu wala nga amee xéwal di màggal wala nga naan damay sant sama màggal sama ndey wala sama baay wala sab sëriñ waaye màggalu ndigal la nuy bu ngeen ko fonkee dana dem ba ëpp seen loxo loolu ñun ñëpp xam nañ ne dem na ba ëpp suñu loxo kawe na lool ndax ci ay gàtt la tàmbalee dem na ba ay junni di ci dem loolu nag fonk jox gam ñu ko joxoon ñaari tawfeex lañ ci am ñun jox yéen la doonoon suñu yéene ñun mooy dajale suñu addiyee dem siyaare ko ngir xamal gi ñu xamal alxuraan ngir ngiñ ne ki la xamal wenn araf yaawee na junni araf ki la jàngale yaawee na arafu ne nga fay ko junni dërëm loola moom moo sabab bi leneen la ca dolli ko mooy tawfeex ji mooy màggal gi mu ñu jox tam ne ndigal la jóge ci sëñ Fall Xataaba tam teg ko ci suñu loxo ñun donga yi ñëpp nga xam ne képp ku nangoo doon ab donga bokk nga ci loola it ay njabootam yëpp xam ne ko muy bàyyam di wéy sëñ Moussa ñoom ñi nga xam ne ak sëñ Sa Jaw Axma ñoom xam ne at mu jot noonu la njëkkati seen addiya di ko joxe ak soxna Nday Jaw ñoom koy jégal mu ne bu ma ci deful dara du ma ci am dara kon loola moom jaral na ko te loola néewaan na ñun ñëpp xam ne jamono ji ak nit ñi ni ñu teewoo xaalis nga mën a dajale loo xam ne boo ko dajale woon dana mat ay téeméeri junni wala lu kopp nga nangu koo jox nit mu ne bu leen ma ko jox def leen ko fii bu doon ay millions la it bu leen def leen ko fii loola du ma ne amul waaye boo doon wër du bari ñoo ko gisee Axma Jaw mi ko doon jox téeméeri junni ak fu man di jaar moom dana jaar ci loxoom ba noppi moom waaye joxal ma ko diw moom dong da ko ci doy rawat nag na nga ne bu leen ma ci jox am na ñag ñu ko xam waaye am na ñoo xam ne dañ ko réere waaye nag ñu bari ñu ngi ciy yeewu ñu ngi koy xam si bu baax a baax ñu bari ñu ngi ciy yeewu si ndax bu ñu xoolee màggalu ren gi rek xam ne tawfeex la ndax communication bi Moustapha Niass bi xam na ne melut nam daan mel ñun ñi daan wootee xam nañ ne woote wuñ nañ daan woote waaye ku fi ñëw ku ne xam nga ne doon togg xam nañ ne togg nañ ba desal ba ak banaa nga ne ñu génn teg fale goo xam ne si xamuñu nuñ koy def waaye nag ñun ñëpp la ñu war mooy ñu gën koo fonk bu baax a baax te sàmm ko te xam ne liñ doon wax ren takkoo ngi doog a jot mi ngi doog a jot tey ñun ñëpp du ndam du ngi salaay ku nekk xam na ne pëste feeñ na ci wanewu na ci ndax mbooloo mi joxe nañ seen addi ba noppi wëlbati ko jaayante ñii joxe ñaari saaku ceeb ñii joxe ceeb ñii joxe leneen te ku ci nekk joxe nga lañ la sasoo ba noppi la nga sasoo te loola rek mooy mbir mi jaayante googu nag ñun ñëpp dañoo war a xam ne ren la tàmbali waaye daa war a wéy waratut a bàyyi sax ba àgg ba ca catul màggal ga ñu doog naan jaayante dañoo war di joxe sasi ci bu teel ba noppi nag jaayante niñ naa diw ne ma jaayante naa saako ceeb noonu la war a am ko ne jaayante naa aw nag mu féete boor keneen ne jaayante naa leneen ndax néewut lu ngeen dajale def leen fii jox leen ma diwlee joxal leen ma diwlee lu ngeen dajale def leen ko ci màggal gi la wax kon warut a am lenn luñ ci sakkanal ak korkoral saa su ñëwee nu mu mën a gën a taw féexee da ko war def boo doon juróomi nag dañ ko war def ndax loolu mooy ndigal li bu fekkee ndigal lañ jëfe nag la wax ndax néew joxal leen ma lii kee joxal leen ma lii kee lu ngeen dajale bu doon million la def leen ko ci la wax loolu nag dañoo war a njort ne dana doon ay million la ñuy dajale bañ ko ciy def kon jaayante gi ren la war a tàmbali waaye daa war a wéy te dañoo war a def balaa déwén ñu dégg ku ne man de sasoo naa nag bi déwén te loola wér nañu ne ñun yomb na ci daara ji am nañu ko man ñaar nit am na ñoo xam ne mën nañ ko am na ñett ñoo xam ne mën nañ ko buñ ko seqoon am na kenn koo xam ne am na ñoo xam ne bu leen jëloon kenn par kenn mën nañ ko
te loola mboolem liñ bëgg ci lañ koy mën a amee ndax dañuy dem ba ndigalal màggal gi dañ koy def dem ba taxawale yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam si ñoo koy defal suñu bopp. kon nag loola ñun ñëpp dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax a baax te taxaw ci kon soññe boobu ñu ngi koy soññ suñu bopp te di ko soññ ñëpp ñu gën a jàppaat màggal gi gën a jàppaat ndigal li ni ko sëñ Maamor waxee léegi dégg nañ ko laaj na ne mbaar mee daa mel ni bu ma jëmul mbaarum 5 la ñu ne ko waaw mbaarum 5 la mu ne daa war a doon mbaarum terrasse te doo nga yokk fi war a def kon loola lu wér la kon loolu ku ñuy dégg ku ne jàppal ne war na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax buñ demee kokki ña ko defar ba mu doonee étage ña fa daan jànge la loo dajale ci alal lu mu bari ñu laaj la foo ko jëlee ëllëg boo nee fii laa ko jëlee ñu laaj la foo ko dugal kon nañu fexe ba fi ñu koy dugal na doon fu am njariñ te daara yi ci la bokk muy taxawu daara liñ ne kii gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi wëlbati kon di ko jàngale kon kooka ku koy jàppale dañoo mas a dégg ci sëñ Aliou Diagne ñi mu wax ko mu misaal ne ab tubaab bu ñëwoon ne la kaay ma defaral la sa daara ji nee ko da ngay bañ ne ko jox ma sa doom ji am juróom-ñaari at ma jàngal ko nee na boo ko waxee day bañ du la ko nangoo jox kon mu xam ne bu la dee defaral daara ji ñëkkut lu mu cay séentu ñëpp ñi nekk ci daara it mboolem ku nekk ci daara ku nekk di jàngale amul moom lu ko gën a yitteel ci fa muy jàngalee fu baax ni nga xam ne nit ki moom fu mu dëkk fu baax dong lay yittewoo ki nekk ci daara di jàngale koo ci laaj moom bu am la muy sàkku mooy mbaar mu baax mu mën a toog ba jàngal donga mi mbaar mu baax moo xam ne buy taw du tooy mbaar mu baax moo ak foo xam ne dana mën a tëju ba mën a gën ñi muy jàngal gi mën a gën a ñoŋ ndax képp koo xam ne si da ngay yar sax ay ginaar wala ay cuuc wala lu mu doon wala ay xeeti kaaf gu baax goo xam ne muus du ca mën a dugg ba duñ mën a génn muus di leen jàpp ngay bëgg kon ki yor ay donga fu tëju fu baax foo xam ne donga yi duñ mën a génn di tisaaroo foofu lay bëgg loolu nag dañ cee war a taxaw ñun ñëpp bu baax a baax ci mboolem ñi daan jàng ci daara ñu am ay daara yu baax a baax a baax te it li ñu maag dooxoon bañ ko waxee barab bee ñu seen nee ma doon étage lañ njëkkoon a bëgg ñu wax ñu 7 millions mu daan ne alxuraan lu mu mënut amut bañ ko waxee alxuraan lu mu mënut amut lu ngeen ci tële rek des na ci seenu fit kon nga xam ne ñun ñoo engagé wagut waaye bala ñoo kii dañuy natt suñu bopp xool ba xam dana dem wala du dem mbir mu nekk boo ca ragalee naan bu danaa dem ak du ma dem ndax mbirum yàlla rawatina lu baax lu mu doon noonu rek lay doxee yàlla mu amul leen loo xam ne da nga koy sa engagé muy lu baax rek mu yombalal la ko ci sensé déet da la koy nuróo lu jafeel di xool ba xam dëggu na ci yow wala déet waaye boo ci sóoboo itam muy dëgg ci yow it day woyof tooy da nga koy degoon lu dis waaye day mujj woyof mën naa jafe lool it waaye day mujj boo ci sóoboo te dëggal day mujj am rek kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te taxaw ci baax a baax te di leen soññ yéen ñëpp ku fi jógee ak ñi teew ne fañ nekk di ñu déglu wala ñuy seetaan ñëpp ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax te xam ne daayira bi dañ ko war a gën a fonk gën koo sàmm ren nag ku nekk xam na ne pas-pas am na ci ndax bi fi maam Abdou jógee ak léegi ak màggal gi matagul ñaari weer kon buñ taxawee ca taxawaay bee ci ñaan nga taxawaay bu am solo taxawaat ci màggal gi taxawaay bu am solo kon loolu pas-pas la te loolu rek mooy yoon wi kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax ndax ñaari junni kenn ku nekk wala ñaari junni ak ñeent téeméer ci atum lëm jëfewul kenn weer wu nekk ñaar téeméer jëfewul kenn ci ñun kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax muy góor ñi muy jigéen ñi muy mag ñi muy ndaw ñi tañ jàppaat alxuraan ji ginnaaw loolu te fonk ko bu baax te di ko jàng te di ko jàngal suñu njaboot tey di sàmm daara ji ndax lay tax daara mën a am mooy tax mooy ñu def ci sunu ñax fexe ba mu am su amee ba noppi lay tax ñu mën koo tuddee daara mooy ay donga dafay nekk waaye boo tabee barab boo tabax te amul te ay donga ne fu tudd daara ab tabax rek la bu fa ay donga nekkee lay tudd daara lay tax mu doon ay donga ne fa nag mooy kenn ku nekk ci ñi fi nekkoon def saw ñax ca barab ba da nga yëkkati sa doom wala sa jarbaat wala sa rakk yóbbu fa muy jàng bu ñu xoolee ay nit na fa muy daara ñu fay jàng alxuraan kon nag loola buñ déggalee sëñ Maam Mor la waxoon mu ne sëñ bi li ko gënaloon mooy toog ci dëkkam bi di jàngale alxuraan kon ki fi nekk di jàngale alxuraan kum doon boo ko ca taxawalee ba mën a jàngale loola bu fekkee sëriñ ba dana ca fayee bu ko ca fayee yow moom faaw mu fayal la te yàlla dana la ci fayale yow itam kon nañ ci bàyyi xel bu baax gën a góorgóorlu ci te gën a bàyyi xel soññam Abdou li ñu daan soññi muy ku ko mën da woo foo mën di nekk boo ne ko diw nuyu na téléphone ma nga Italie wala dara mbaa bàyyiwul sama alxuraan ji nee ko fu mu toll nay sax ci jub ak yor kayit ndax tubaab xamut lu du kayit tey jàng alxuraan su saa yu xëyee doonte ne ab sumun la loo ko mën a jox boo ñëwee lu mu bari bari bu doon 200000 lay bu ko téyee dana la mbaa bàyyiwul sama alxuraan ji
wala sama alxuraan ji de yow ba nga fi jógee nga ko bàyyi xam naa ne fàtte nga ko bu yàgg. kon loola ab soññe la bu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax la ca dolli ko képp ku jaar ci daara ba jóge fa ñu yar la tërbiya la waroo yem ak ku ca jaarut ci jikko, waroo yem ak moom ci colin, waroo yem ak ci melokaan. war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax te di ko jéem a jëfe ñun ñi jaar ci daara yi te it fonk suñ diine ndax bari waa na ku jàng alxuraan ba nga dégg ñu ne diw de mokkal na alxuraan waaye day def lu doy waar wala yu saayir yoo xam ne boo xam ñun la moo ne mokkal na alxuraan de la ko waral daa jàng alxuraan kese yam ci waaye jàngul xam-xam ba xam lu ko diineem digal ak lu mu ko tere moo waral nga koy gis ci yenn yi wala ku jóg fëkk ko wala lu jóg yóbbaale ko wala lu jóg mu necca kon nit ki bu jàngi alxuraan ba noppi buñ jàpp mu ko ne nit ki daa war a jàng alxuraan day jóge fa rek daa dem yoonam te loolu li ko gën a yokk jamono ji mooy donga bi buñ ko yóbbu ci daara ji muy jàng bàyyam da koy dig ne ko boo wàccee bàyyi loolu la koy gëm loo moom xam ne kooku moom nu mu wàccee rek ba bàyyi lay gëm bu xasee wàcc it bàyyi donc mën a tox loo tax mu jàng ndax yaa ko digoon mën naa wàcc alxuraan rek bàyyi du jàng xam-xam du jàng dara wala boo mokkalee bàyyi mu mokkal rek bàyyi du jàng alxuraan du def dara day fëtti lu mu yàgg-yàgg ndax jàngut sax ba xam ne sëriñ bi digle na ne nit ki lu mu sàggan door naa saxal bés bu seen ñetti isib kon loola ñàkk a jàng xam-xam moo ko teg kon loola buñ gisee mooy li sëriñ bi di soññee ci taxawaayu université bi ak yoneen muy jàng alxuraan jàng xam-xam ngir denc ak réer jàng alxuraan rek taxul nit ki denc ak réer faaw day jàng xam diineem yeewu xam li ko diine digle li ko diineem digal ak lim ko tere xam fi mu teg tànkam mooy tax du mën a jum kenn du ko mën a fëkk kenn du ko mën a yóbbaale ci leneen waaye am na ñoo xam ne dara mënu leen a fëkk am na ñoo xam ne lu jóg fëkk leen kon nag ñi ngi sant mbooloo mi bu baax a baax ñi fi teew ñëpp di leen balu ak ci guddal gi ndax dañ ñoo jox kàddu gi te tënk ko muy genn kàddu waroon nañu gën a sant bu baax a baax a baax waaye nag da di waxtu bi daa xaw a guddi te am ñu bëgg a yeewi ko loolu moo waral waaye nag ñi ngi sant bu baax it wana yi nga xam ne si dañ ko defar fii ci daara ji te ki ko defar daara ji rek moo tax mu defar ko fi ñu koy sant bu baax moom itam te di ko ñaanal yàlla may ko fa nu gudd ak wér ndax daa sàkko sax ngir ñu bañ a tudd aw turam ndax loolu taxul mu def waaye gis nañu mooy taxawaay ci yeneen taxawaay yu mel noonu yoo xam da koy taxaw di ko dimbale ay nit te yàlla tax ba ko see jaw mi waxee wane gi ci daara ji da ci daara ji ñëw def ci yitte taxaw ci liggéey ko liggéey bu mucc ayib te yàlla rek tax kon ñu ngi koy sant te di ko ñaanal yàlla mi am fay mu fay ko ndax yàlla rek a tax muy def kon yàlla dana ko yàlla fay ci barke alxuraan ñu ngi koy sant bu baax a baax di sant mbooloo mi fi teew ñëpp góor ak jigéen di sant it bu baax a baax sëñ Moustapha Niass mi nga xam ne kenn la ci daara ji waaye pas-pasam gis nañ ko ci lim taxawee ndax ñun ñëpp daje fii buñ mënee toog fii di wax ñu nekk bitim réew di ñu déglu wala ñu jàkkaarloog ñun mel ni ñu ngi fii dara umpalenti moom ci ginnaaw yàlla ci moom mi la te ci daara ji la bokk te mi ngi joxe aw sasam ni ñu koy joxee ñun ñëpp kon nag ku nekk da ngay jàppee fa nga mane xam ne mbir mi léegi doonul mbirum Cheikh Diba doonul mbirum keneen doonul mi kenn ñëpp a ci war a jàpp loolu nag ñu ngi koy fàttali tey jii bëgg buñ fi jógee li nga xam ne mooy wàllu communication bi ñu jàpp ci te xam ne ñoom ñi yor wàllu média yi xam nañ ne mbir fu mu àgg fu ne communication ko fa jàllale mbir mu doon ak lu mu am doole bañ koy dégg fa mu àgg yëpp communication ko fa mën a jàlle ndax am na ñoo xam ne fañ toog di wax bu dutoon ñoom ñi yor lii bi dinañ jàlle ñoom li ñuy def nii communication la ndax ñooy jàllale ñëpp mën cee jot kon bu dutoon ñoom la bari du jàll kuy wax it ak foo mën a nekk di laaxatu di wax it te la ngay wax lu mel ni jëllew ko la ngay wax kenn du ko dégg kenn du la xam bañ na ba ñi bëgg a siiw sax tey di ko dugal ñëpp di jot ñëpp di leen xam kon nag buñ bëggee mbir mi gën a yaatu faaw communication bi ñu jàpp ci ñun ñii ñëpp kenn ku nekk communication moom ki nekk biir réew mi ki nekk bitim réew mën na ko yor sa téléphone woote téléphone ak jàllale ak yëgle loolu yëpp ku nekk ci ñun mën nga ko ci biir ñi nga seqal liggéey bi kon nag ñi ngi sàkku ci ñun ñëpp ñu taxawaat ci xam ne loolu mooy doxal mbir mi te moo koy àggale ndax boo bëggee toog yor benn kaye wala lenn bëgg a woo téléphone wala envoyé message lu mat téeméeri nit te nga war a toog jàngale war a def leneen ak leneen loolu ku ne xam nañ day jafe lool te nit ki ngay woy mënoo koo woo rek asalaamaaleykum waaleykum salaam rek daal di ne ko nangam rek daal di coupé faaw nga jàmmante moom lu yàgg am lu mu gàtt nga jël 4 minutes wala 5 minutes doog koo mën a wax say soxla doog a coupé loolu nag ku ne xam nañ du lu yomb ku ne xam nañ du lu yomb kon nag loolu dañ ci sant yàlla bu baax it ba ñu ko féetalee ndax it loolu mab dañ ko mas a wax yu mel ni ñoo ko yu mel ni saa su ji jóbee rek dañ ñu ci jiital ci xeeti njiit yooyu mu ne mag loolu kanam la jëm te loolu dañ koy gisit ci lu gën a yaatu bu baax a baax ndax daayira Mawahibou Nafih bi nga xam ne mooy journée xasida bi Touba bi Moustapha Niass mi fekk nañu fa ci lu mel noonu ñun lañ ci jiital tey mën nañ ñi ci mujj a bokk ci lañ bokk
loolu nag ndamowuñ ko waaye dañu xam ne donte ne xaw nañ cee tane tuuti rek waaye faaw nit ñi jàppale ñu ci mooy tax màggal gi mën a àgg fa ñu bëgg mu àgg fa kon ñu ngi ci sant sëñ Moussa Niass ak sëñ mbokk mi sëñ Assane waaw sëñ Assane moom itam di borom Pastef lool waaw te ñu xamee ko ci mbir yi lool ñu ngi koy sant bu baax moom itam di leen ñaanal yàlla may leen fanu gudd ak wér ba lii ngeen di yëngu nii fa ngeen ndax dañ jàmbar amul kuñ demee rek am te ñaan mën na àggale nit foo xam ne si ak góorgóorloom la ko fa àggale kon ñu ngi leen di ñaanal ci barkeb alxuraan ak xasida ak lii ngeen nu jàlle yendu fi tamit lu am njariñ ni mu jàlle ba ñëpp jot ci yàlla na leen yàlla jàllale ba ñëpp di dégg seen i mbir ci àddina ci barke alxuraan ak xasida yi ñu ngi leen koy ñaanal yow sëñ Moussa Niass ak sëñ Assane mii te di ñaanal ñëpp ñaanal leen ko ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu ñaanal leen ko bañ dem ba yor seen ay waruwaay muxtaare ba fu ñu bëgg a dem ci àddina man faa dem yàlla na leen ko yàlla defal ci barke alxuraan di sant it Baye Cheikh Faye mi moom rajo yi ak sëñ Bass mi mu fi yebal at mu jot nga xam ne ñoo fi teew te duñu soññi mukk moom sëñ Bass mi saa su ñëwee duñu soññi du wax dara ba nit ñi ñaane kon ñu ngi leen di sant te di leen gërëm di ñaan yàlla fay leen ci barke alxuraan ñi ngi jéggalu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullah. waaw sëñ Cheikh kàddu yi am na solo bu baax ñu ngi jéggalu bu baax moom it sëñ Cheikh Diba ñu ngi koy sant bu baax a baax ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ndax ñun taxawaay yi ñu war a am ñun donga yëpp moom sëñ Cheikh Diba mii taxawal nañ ñu ko mën naa ne daal lépp moom la ñun ñu ngi koy santaat bu baax a baax di ko gërëm di ñaan suñ borom dëgëral ko kàttanal ko tey ñaan ñun ñëpp suñ xel du mës a jóg ci yow suñ xolit du mës a jóg ci yow yal nañu suñ borom kàttanal te bàyyi ñu ak yow nga yàgg fi lool te wér di fàttali rek ne Mabdou lim ñu gënoon di wax muy màggal gi du da koy toppandoo fenn wala daa mën a màggal di màggal wala da koy am fu mu koy royee wala dara màggal gi ndigal la ndigal te ñun dong laa gis ñuy màggal te xamuñu ko ñuy màggalal ñun ba léegi dañuy jël suñu xaalis di ko joxe ak suñu alal mais xamuñu ko ñuy màggalal Mabdou dañ ne ko rek boo ku xamoon ki ci biir suuf di nga ko màggal Mabdou sax xamul kan la doon màggalal kon ñun ñëpp ndigal la ñuy màggale te jàpp naa ne pas-pas ku am pas-pas dëgg mooy màggalal koo xam ne sax xamu ko gisu ko xamu ko dañ ne ko rek ku xamoon ki ci biir suuf di nga ko màggalal rek mu jël pas-pas ne maa koy màggal kon jàpp naa ne ñun àjjana ëllëg àjjana la ñuy xam ñun kan lañ doon def jox suñu ñaq jàpp naa ne ñun duñ jël suñu xaalis di ko joxe di ko joxe muy suñu ñaq ba bañ faatu ba dem àjjana te xamuñu kan lañ ko doon jox jàpp naa ne àjjana dinañ toog Mabdou jàpp suñu loxo nañu kii ngeen doon màggalal sëñ Cheikh Faata xataa ba won ko Mabdou wonaan ñu ko ñun ñi ñëpp ku ci mas a def saw ñaq jàpp naa ne àjjana danañ taxaw Mabdou nañu sëñ Cheikh Fall xataa ba ne ko sëñ Abdou Diaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko kii laa la waxoon ñu màggal ko Mabdou nañu kaay leen du naax saay man jàpp naa du naax saay nit ñi màggale màggal goo fi dégg ci àdduna xam nañ kan la ñuy màggalal muy ab juddu wala muy ko faatu wala muy koy màggalal baayam waaye ñun dong laa gis kuy màggal koo xam ne dañ ne la ku xamoon ki ci biir suuf di nga ko màggal nga ne ko jàppal ma bis bi maa warul li ciy dem loolu nag pas-pas la boo xamante ne nii kenn ku nekk ci ñun war naa am jeexital bu ne ci xolam mu ne boo xam ne pas-pas bi Mabdou amoon ba nga xam ne jox nañu màggal gi ñun ba pare xaalis bi ñu ko waroon a jox Mabdou ne bu leen ma ko jox def leen ko ci bis bi ba pare di jël ay saako yu peppam di jël xaalisam alalam di njëkk ci màggal gi au lieu que mu bàyyee ñu màggal gi déedéet xaalisam ak peppam moo daan jiitu ci màggal gi ba ni fi jógee bis bu set buñ daan dajale ba pare moom mooy génnee alalam na sama alal ji maa sama wàll la nga xam ne bàyyiwuñu ko rek dem kon am na gis-gis bu mu gisoon boo xamante ni moom la gis ba tax mu xare ci ba nim ñu dëddoo woon ñu ginnaaw ca Mabdou man ak mujjëm émission bi ma fi mujj a def Seydi Ba mii laa ko doon def sal ci daara ji wallaahi lazim fii laa taxaw ci mbedd mi di waxtaan ak ki nga xam ne moom moo war a def ak émission bi Mabdou kooku na ma jigéen la na ma borom daara ji moo war a wax ci émission bi moom moo ci war a wax di ci insister ma ne kooku mënul wax ndax mag la jamono ji mënul tuta wax dara ndax mag la kilifa la Seydi Baay wax mu insister ci bañ xaw cee werante bi ñu accès dama ne jëyi sama loxo di ko nuyu Mabdou di ko présenté ne ko Moustapha Niass la wallaahi lazim Mabdou moo ne ci làmmiñam man lu may wax ana lan laay waxati man mënumaa wax di fi mu ne nii su ma waxee jaxase soxna si ma àndaloon daa daanu ba léegi maam daa jooy ci kanam Seydi ba nit ñibbee ba denc bi Mabdou nelawee sax daa dagg ay yiteem ñëw ndax daf ma doon sant di ma gërëm ne ma yow mi ma indi ci nitug yàlla kii ndax nekk naa Tuubaa ba toll nii ma toll musuma dem ci nitug yàlla kii ci mbedd mi lañ doon waxtaane àgg nuyu Mabdou mu tontuñu kon Mabdou ñun danañ ko xam ci kanam danañ ko gën a xam man de xam naa ay jeexital ci Mabdou yoo xam ne bokk naa ci dongo yi nga xam ne parce que maa ci gënoon a waye di mën naa ne maa ci gënoon a waye di waaye xam naa ne Mabdou am na lu mu def ci man ndax bëgg gu ma bëggoon
ñu xam ne luñ gën a fonk bis bi jàpp ko gën koo jàpp mi ngi door a jot ndax gisatuñ ki ñu ko digaloon Mabdou nag bis bi rayante na ci ndax gisatul woon Baye Cheikh Fall Xattaaba ci gént rek la ko waxee Mabdou rayante ci ba mu toll fii kon ñun nag ñi ngi ci doog a war a gën a rayante ginnaaw bi nga xam ne Mabdou wax nañ ko ba pare woon ñu ginnaaw ca fu suñu yéenee li fekk suñu bakkan ñi ngi noyyi donte ñett nit lay des ci laay bokk man ci ñett ñooñe donte benn lay doon man lay doon fu su yéenee rayante màggal gi day jëm ca kanam far la force ba keroog ñuy wuy ji Mabdou loolu dong lañ mën a demee wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw kay jërëjëf mu mel ne kàddu yi sax daanaka bu xawee bare lool day mujj indi leneen rek moo tax daanaka di ko gàttal baax na ci lool waaye ñun ñëpp yor nañ pas-pas boo xam ne kenn ku ne boo ko waxee rek xol yi dina doy waar waaye sëñ Mbaye Seck alxuraan mii ak sëñ Sayer mii dañ maa yónni ci sëñ Cheikh Diba mii muy ak cant boo xam ne daa bàyyi ko ci ñoom jëm si ci sëñ Cheikh Diba ak soxna Ndey Sàll mais ak jigéen ñi waa daara ji cant goo xam ne daa jëm si ci kooku nag moo lay dimbali kon nag nañ ko ñaanal suñu borom guddal fanam yàlla na ko fi yàlla yàggal sëñ bi yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na la yàlla defal jàmm looy yóotu ci àdduna yàlla na nga ci teg sa loxo ci barkeb sëñ Tuubaa te yàlla na woyof lool ci daraja alxuraan liggéey bi nga liggéey sëñ Ibrahima Jaw Xataaba te sëñ Ibrahima Jaw Xataaba di ku am ngërëmal yàlla li muy séddale ak li nga xam ne moom lay jox dong yëpp yàlla bu la ci kenn ëppale te ragal naa la yow kenn du la ci ëppale ndax yow waxuma la taxoo ak Mabdou waaye yow lépp nga defal Mabdou yow waaw yow moom Mabdou doomi xolam nga yow kon nag yow dara du la rëcc ci liggéeyam kon nag yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na la yàlla wéral yàlla na yàlla defal la jàmm ba lépp loo yéene ci daara ji yéene ko ci mbooloo mi yëpp suñu borom defal la ko ba nga defe ko ni nga ko bëggee dara ji Seexul Xaddim ñoo ngi jégalu bu baax kàddu yi gënoon naa mat nii sax waaye xëy na niñ ko waxee ñoom mënuma ko waxee nii waaye ñu ngi lay ñaanal bu baax daal di la jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf kon bu ko defee ñu tàllal loxo rek xanaa sant rek bu baax a baax ak ñaan man de xanaa wax sama wax man na ci war sant daal bu baax di leen ñaan ngeen yàgg fi yàgg dugal yàlla doon leen yokk seenu kattan yokk seenu wér yàgg sax leen fii ci barke Sëriñ Tuubaa waaw kon nag bisimilah barke maam Cheikh Fall bismillahi min sirri bismillahi rahmani rahim اللهم إني نوتقب إليك بشر الله على محمد بسم الله الذي إنسان لأمرك إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تهبدا وإجلالا لك وصديقا لنبيك صلى الله عليه وسلم حوالا لي فقال أخوي الدنيا ولا خطأ بسم الله اللهم بارك لي في كسبي وجبه وتقبلني يا رب أكرمني يا كريم بكم جينا بكني بك من بين الصالحين ونجيني من جميع أسري والأمور والبلايا والأسوار ولا يدي قلوب مقبل لي وقلوب حالة يوم يتوج إليه بسم الله إنك لا كل سرقة بكم مقبل جمع القيم سورة أتراء إبن الأخر من بني رجل سين سنغر دين أكثر سين تهواي بكم دوا kan ko lëgën bu yàlla defal dem defal ko nu ko bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa waaw tam muy lëgën ci barke Sëriñ Tuubaa waaw barke Sëriñ Tuubaa ñun ñu saxaatu daal ne def yàlla kër yi barke Sëriñ Tuubaa jàmm ak xéwal